saraxu at mi la bum la rëcc tabaarakallaahu suma góor gu baax tabaarakallaahu moo ma ko jox ne ma joxal ma ko aduna ndax li ma ci gis kéemaan suñu borom la nee na ku ko def itam insha allah di nga ñëwaat fii tabaarakallaahu commentaire ko 11 kilo mburu moom mooy saraxu at mi tabaarakallaahu nee na nag lenn moom mooy wexal bi mooy ku ko jot na ko partagé ñeneen jot ko jour bu la neex itam tabaarakallaahu ci nga koy saraxe jour bu la neex 11 kilo mburu nga def ci nag loo xamante ne xale yi dinañ ko mën lekk wala koo koy jox nee na itam boo koy saraxe doo ko dagg-daggee benn par benn ngoy joxe benn par benn ba mu mat 11 kilos nee na ku ko def insha allahu taala ci at mi di nga gis ubbeeku bu yéeme ci say mbir ci xéewal ci wërsëg ci cat juy daj ci làmmin juy den ci lépp loo xamante ni da nga ko doon lijjanti sunu borom def la ci defal ndam tabarakallahu lenn nag mooy wexal bi mooy ngeen laal kër bi abonné ci compte bi defal ma ci commentaire yi sallallahu ala muhammad partagé ko ñëpp jot ko tabarakallahu à l'unanimité macha allahu taala 11 kilos mburu mais boo koy saraxe doo ko dagg-daggee benn par benn koo ko jox baax na itam insha allahu taala ubbeeku day ñëw xéewal day ñëw wërsëg day ñëw cat yi day dañ làmmiñ yi day dañ tabarakallahu abonné aimé et partagé numéro yi 77 la 196 55 59 78 699 15 15 78 699 21 21 bu leen fàtte seen jaaro safina seen pat na sun waaye seen boutique Salam Secret kii ku ko def saraxu at mi la macha allahu taala loo bëgg suñu borom defal la ko. ñetti fan nga koy def insha allahu taala loxo bu bënn denc yow ñetti fan nga koy def insha allahu taala loxo boobu façon xaalis bu nekk dina ci dugg ci kàttan yàlla fekk ngay liggéey muy baatu min masadin allahu akbar fexeel ba ut ndox nga boole ci xorom bi boo ko ci boolee nga jël sa kurus nga jàng astaghfirullah ñetti yoon fatiha benn yoon baatu min masadin ñaata yoon 28 fois 8 20 nga ëf ko ci ndox mi allahu akbar bi am xorom bi li fexeel balaa ngaa tëdd nga tooyal ci sa loxo saa soo xëyee itam nga tooyal ci sa loxo insha allahu taala noonu mu mel ci loxo xorom noonu la sa loxo bi di safee xorom ci wàllu xaalis insha allahu taala di nga joteeg ndey joor ak càmmuñ lu yéeme te itam loxo bi lépp lu ci nekkoon ci loxo buy bënd day dañ kéemaan suñ borom la mos xam la nag def gis baatu min mosadin nga boole kook xorom fekk nga def ko ci bouteille d'eau wala verre d'eau nga jàng ci 28 fois min mosadin saa sooy tëdd nga laalee ko say loxo saa soo yeewoo nga laalee ko say loxo maanaam say loxo tooy ci loxo yooyu dina tooy ci wàllu xéewal ci wërsëg ci barke te bu fekkee dafa bon noonu day dañ kéemaanu suñ borom la mos xam la nag def gis macha allahu taala lenn mooy wexal bi mooy nga laalal ma kër bi abonné ci compte bi defal ma ci commentaire yi sallallahu ala muhammad partagé vidéo bi ñëpp jot ko ku ko def da nga koy gis tabarakallahu numéro yi 77 la 196 55 59 78 699 15 15 78 699 21 21 lii mos xam la def gis